jëf ak Mbaye le procureur ci biir tribunal ak monsieur le juge comment tu vas. Yes le roi de procureur ça va jaajëf monsieur le juge mais tey cravate laa laal de jug leen ñu teeru monsieur le président. jërë ngeen jëf toog leen. merci monsieur le président mais monsieur le juge lu xew ci tribunal bi. waaw roi de procureur affaire bu doy waar dal ci doomi Sénégal yi nga fi teewal. ah bon tegal mu ndaw comme dab dama ko daan teg ci code mais bii ci côte à côte laa koy teg. yéen tribunal bi dinaa leen yeewati ndax xam ngeen li fi xew yaru wala mot miig baa mot miig portable non waxtaan wala ci biti mu commencé. donc moom Fatou Kiné Ndiaye dafa bokkoon ci jeunes sénégalais yi nga xam ne dañoo décidé dem jàngi bitim réew yàlla yóbbu ko Maroc mu doon jàngi ci benn institut bu nekk Rabat ci domaine bi di gestion management yàlla def mu jeexal njàngam suñu borom wërsëgal ko benn centre proposé ko contrat durée indéterminée benn CDI donc mu am possibilité liggéeyee foofu noonu. léegi comme que boo signé contrat ak benn këru liggéeyukaay dootoo moomati sa bopp ci liggéeyu jàmbur ngay nekk mu ne balaa muy tàmbali dafa ñëw Sénégal seet si famem. président xale bi am na jom de kii am na jom waay. est-ce que. donc lii dafa baax ñu leeral ko balaa ñuy avancer dafa jàng ba jeexal wut liggéey am chance benn centre proposé ko contrat kon dafa jugoon ngir daan dooleem mosul dox ci fi caaxaan. li lañ xamee jigéen Sénégal am jom am fulla na koo liggéey. dëgg rek da yàlla. bi mu war a quitter Maroc ngir ñëw Sénégal. comme ni ko bépp sénégalais bu nekk bitim réew di defee immigré yi xam nañ bu baax li ñuy wax booy préparé ñëw Sénégal da ngay def statut ne say xarit ku am lu muy yóbbante réew ma wax ma ko damay dem ba sàngam. noonu lañ koy defee ci kenn ku ne ci ñoom ci bennoo gi ak fonkante gi jaaraama sénégalais yi. yóbbante goo xam ni sax moom doo ko fay mais yenn frais yi nga xamante ni mënul ñàkk nga koy jox bu yegg see Sénégal contacté kii moom yóbbal bi ci la ko waa jii di wuyoo ci turu Massoukha Mbeng mais d'après suñuy information Mass Mbeng lañ koy woowee. Soxna ak Mass. sama xel maa ngi tey de na way. mais ci carte d'identité am moo nekk nii ngeen di seen Massoukha Mbeng moo ci nekk mi ngi judd le 2 janvier 1996 léegi moom Mass Mbeng daal di contacter Fatou Kiné Ndiaye ne ko damaa am dàll yu ma bëgg a yóbbante Sénégal Fatou Kiné Ndiaye nangul ko yóbbante bi daal di photo carte d'identité am pour lu gën a wóor mais mësul imaginer lu ñaaw. ci rafet njort gi ñu leen yaree Sénégal yëpp a yem ñoo rafet njort. mu daal di jël yóbbante bi yegg si aéroport Casablanca de Mohamed V ngir jël volam. mais comme que aéroport yi léegi dañu am ay scanner machine yoo xamante nii buñ ci jaar lay bagages yu am lu ñuy aaye automatiquement scanner bi daf koy signaler ndekete dàll yi Mass Mbeng joxoon Fatou Kiné Ndiaye ngir mu indil ko Sénégal da ci def drogue. nga ni. dàll yi Mass Mbeng joxoon Fatou Kiné Ndiaye ngir mu indil ko Sénégal da ci def drogue. waaye Massoukha yaay xaj waay waaye yaay xaj bu bon. yow looy wax ni. mais père kii xaj la kon liñ jàppale doomi jàmbur ji. parce que dafa doon def li nga xam ne moom moo di trafic de drogue loolu lañ ko wax. yow nag nga ne may nga tër nga dem. waaye da ngay xool lii tamit xale bu ndaw nga jàppale ko mu bàyyi ndey ak bàyyi dem dëkk ak dëkk ak jàng ni mu méttee def formation ah ba pare nga tayle ko ci nii xanaa sax jigéen bu doon góor sax waroo kaa def nii askan jigéen ah amoo sax yërmaane ci moom. yërëmoo xale bu jigéen boobu noonu nga jël li nga xam moom moo di drogue sànq doomu jàmbur. waaye père kii xaj la waay. ñàkk jom amoo sax fit nekk naafeq ba nga xamee ni amoo fit tàppet nga. looy dem di jaay drogue wala yóbbante ay drogue. tàppet yu bon teg ci amuñu benn yërmaan ci jigéen mais man li ma gën a jaaxal mooy man damaa xamul lii jën jëf la jën xëyti jëf moo nekk nii. yëfu baadoola la yëfu dëmm la il n'est pas digne d'être sénégalais. non pour kii pare na ci ñun de kii bokkatu ci ñun xaaral ma génn ko ci liste bi léegi soxla mas sa tur mu naqari kim xipiri yaa bon. acca yéen laa séance élevé acca ñibbi leen. allez sortez allez. Macky Idi Niass tànk demoo leen abal ñu match bi du tas. lii ku ko wax xam foofu laa yem nag wasalaam. jaa ngi sama gars yi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziare janoo bi tey ñoo ko gisandoo affaire Fatou Kiné Ndiaye bi loolu doy waar te metti lool dëgg yàlla ndax dañ ko tayle jàppale ci loo xam ne si ne xamoo ci dara yóbboo tinoo li ci gën a doy waar mooy doomu Sénégal yi comme moom moo ko teg xam Sénégal ni muy doxee sa njaboot say njaboot bu ñu génnee rek seeni parents coono yi ñuy dund di leen xalaat rawat amul looy def lu dul di ko tayle bañ di ko téye tey jii xëy na si ne lu ne mën na ko ci fekk ndax bu waa ji feeñut bu ñu ko jàppul moom lañ koy téye te mën nañ ko ci condamné mënoon lu ñaaw trop waa ji ba léegi nii gars yi gisaguñ ko ñoo ngi koy te information yi ñu jot sax dañ ne police bu Maroc deful benn recherche pour gis waa ji seen takk der yi ñoom loolu moom ñu ngi wax suñu autorités yi ñu gën cee taxaw teg gars yi pression ndax ndaw si waruñoo nangu ñu koy sacrifier ci lii
dëgg yàlla ndax doomu Sénégal comme moom di ko def jëf ji ñaaw ji moom non yàq na deru Sénégal carrément te ndaw si def lu baax donc ko ci dugaloon comme ni ko suñu Modou Modou yi defee ku war a ñëw Sénégal say copain ñëpp lu waaye war a indi nga mën kaa indaale nga taxawal ko ci mu ñëw te duñ ci fay dara def ju baax ju rafet jooju ñu suuxal ko Sénégal ba mu toll fii ñu tekku dara nar kaa yàq ndax lii ku benn Modou Modou dootu wóolooti di jël matériel jàmbur di ko indi lu ne mën na la cee fekk lii dafa ñaaw trop te ndaw si fi ne day doog dugg ci àdduna 22 ans kese la am doon xale taxawaalewul dem jóge fii dem ba Maroc ngir jàng ngir liggéey teral ay waajuram ñu koy def jëf ji ñaaw ji nii lii moom état bu ñu ko seetaan mu jàll kenn mënu ko seetaan mu jàll lépp lu ñu mën a def ba arrêté lii nañ ko def fu ñu mën a yuuxu ba affaire yi saafaraw rek nañ fa yuuxu lii du yoon muy jàll dafa metti trop kenn ku ne bu ko xoolee ci sa sœur rek sa sœur xam ne lii lu metti la wax dëgg yàlla metti na trop ñu ngi koy ñaawlu lool di ko naqarlu dëgg di ñaan yàlla nag yàlla saafara ko yàlla dimbali ñu bañ kee def jëf ji ñaaw ji daw ñu teg ko loxo yàlla mën na ko yàlla na ko def ñu ngi jéglu bu baax jaa ngeen jëf ba beneen incha allah. da ngeen jëf sama gars yi maa ngi nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare di leen wax ngeen woy di abonné wu suñu chaîne Roi du Procureur comme noonu ngeen ko gisee ci image bi rek waaw doo ci fay dara te dinañ jàpp ndal ci liggéey bi ñu gën a ànd ak yéen ci liggéey bi te mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen jot ci changé ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp di leen jox dig daje ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.